mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen sallallahu ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dal jàmm si réew mi ñu ngi nuyu aaj bu gàtt ko ñaanal njabootam di nuyu Sénégal yëpp yal na yàlla dal jàmm si réew mi maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu soxna yi aussi ñu ngi leen di nuyu baax soxna yi soxna Ndey ak soxna Kumba ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di nuyu waa Xombal di nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Ramasila tey dañu ñëw si mbir mu nit ñuy laajte souvent muy quel régime pour l'hépatite xam nga nit ñi dañuy dund ak feebaru hépatite te duñu xam lu ñu war a lekk léeg-léeg te nit woote na ba tàyyi ñu jox ko régime rek mu suivre régime bi dem ba hépatite bi dañ wala mu wàññi ko si moom bu baax a baax a baax te jëlul benn garab kon liy faj dëgg mooy régime maanaam xam la ngay lekk ak la nga warul lekk li nga war a lekk tuuti ak li nga war a bàyyi li nga war a moytu li nga xam ne mën nga ko jël te du la sonal boo ko sonal lait écrémé mën nga ko jël fromage blanc ki am hépatite mën na ko jël muy xam nag hépatite B bi la wala C bi wala même D viande maigre maanaam yàpp boo xamante ni da nga siy ñam tuuti mais du am graisse waaw foie de volaille maanaam lépp luy naaw rek ñanaaw yi naaw yooyu moo xam pitax la moo xam ginaar la moo xam naat la moo xam leen loo xam ne danay amee laaf rek te am res woo mën nga ko jël amul problème jën mën nga ko jël te éviter jën yu xaw a am gras tuuti yu xaw a am yu neen naa ngi ci ñëwaat kon yooyu mooy li nga xam ni mën nga ko jël mën nga jël les fruits mais na nekk bu ñor bu dee limon la wala orange wala mandarine wala pomme wala banane na ñor boo amee hépatite waroo jël benn fruit boo xamante ni ñorul bu xaay de muy mango ak lu mën a doon na ñor loolu lu am solo la légumes verts yi mën nga ko jël même chou pommé bii baax na mën nga ko jël carotte it mën nga ko jël carotte moom bokk na si légumes yi gën si hépatite ndax tam ay caroténoïdes dafay prévenir même cancer mën nga ko jël navet nit ñi duñ ko jël lu bëri mais lu baax la mën nga koy jël patate moom gisuma lu ko gën si hépatite kii xob bi si boppam day faj hépatite kon patate mën nga koy jël kon yooyu bokk na légumes yoo xam ne bokk na yi gën si wàllu hépatite yi nga war a moytu nag wàññi ko ba baax bokk na si café parce que lépp lu ñu lakk rek baaxul si hépatite café da nga koy wàññi yemale produits laitiers yi wax naa nam nga jël lait écrémé mais bul ëppal si meew si li nga xam ne dañ ko modifié dañ ko transformé ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax ngay mos rek donc muscade warul bari sa lekk viande grasse mooy yàpp bari graisse warul bari sa lekk nen bu ñu omelette surtout bu amee pet da nga koy moytu xëy na bu ñu baaxal bi sax mooy xaw a tane te bu si jël lu bëri moutarde da nga koy wàññi bu baax yemale ko pâte d'arachide moo xam tiga dégg la moo xam leneen lu ñu toggee loolu rek gerte guñ lakk moom da nga koy moytu ak deru yi naaw ñanaaw yi naaw mën nga jël seen res mën nga jël seen yàpp jël su lu am mais seen der muy deru ginaar lu mën doon loolu lu ba xam la cere it mën nga jël mais cere bu mu bari bu mu niin trop te bu ñu ko mënee toggee mbuumum saab moo gën loolu moom lu jara xam la moytu aussi les cuisses importées mooy yàpp yooyu ginaar yooyu ñuy defare bi réew jël seeni tànk envoyé ko mu ñëw fii yooyu jar na moytu loolu lu mat a wàññi la kon lii daal boo ko defee si kàttanu yàlla yemale chocolat aussi yàlla mën na dimbali ba hépatite boobu du évoluer kon hépatite B moom liñ si njëkk a digal nit ñi mooy régime bi wàññil yu nii ni gras bi wàññi yemale produits laitiers yi di jël lait écrémé bi moytu tiga dege moytu café soo ko defee daal wàññi yàpp bari graisse bi di lekk légume ak fruit te booy lekk fruit na nekk fruit bu ñor soo ko defee yàlla mën na dimbali leneen loo si teg rek yàlla mën na yombal loolu liñ lay jox nag comme garab mu baax si hépatite mooy xobu corossol ak xobu nduur boo si am baax na boo amee nduur bi
ngëbal sa loxo baxal si litre ndox juróom min nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo dem moom wax le kaas ay tora soo amee xobu karasol bi aussi baax na da ngay tibb jël juróom-ñaari xob nga baxal ko si litre ndox xob nag du yàgg si ndox juróom min nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee si kàttan yàlla mën dimbali boo ko bëgg régime bi mu gaaw a wàcce hépatite bi si yow. question bu njëkk bi kii daal nee na daal moom daal awraam mooy nooy day nooy de waaw moom daal si fàttalikoom daal mosul sentir fu mu dëgëre xanaa ñu digal la ñett muy reenu keng bi keng reenu sàndaanduur reenu keng reenu sàndaanduur reenu dibbutoon keng sàndaanduur wut si ñett rek bu nekk muy juróom-ñeenti ren nga baxal ko si litre ndox bàyyi ko mu baax fukki minute nga koy naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee si kàttanu yàlla mën na dimbali nga tàggoog loolu. kii question bu bi gént la dafa gént daal di sangu boo deful ndànk day léegi nga amul sédd waaw ñu leen tàggu fii leen jox naan seen émission jërëjëf